Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Miss Saba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Miss Saba. ba léegi ñu continuer ak yéen ci 4 temps yi nga xam ne mooy future comme niñ ko defee woon ci 4 present yi defee ko ci 4 past yi. present yi si lañ jàngi woon lépp lu ñu war a xam ci verbe yi yaakaar naa ne loolu doo ko fàtte muy leçon bi jiitu woon ci type yi nii. mu nekkoon present simple ak present continuous present perfect continuous leerloon nañ foofu yan verbe la ñu am wala yan type verbe la ñu am bu nekk yan ci subject yi la war a ànd ak ban moo ci am soppeeku ak yan ñoo ci amul soppeeku ci jëfandikoo ñaari auxiliaire yooyu dimbale ñi ci ñetti temps yi nga xam ne moo mujj muy present continuous ak present perfect continuous gannaaw bañ leen conjuguer ci temps present bi ñoom ñëpp muy verbe to be ak verbe to have àndale ko ak bépp ci subject yi muy I, we, you, they, he, she ba ci it yaakaar naa loolu leeroon na ñaareelu leçon bi ñu jàngi woon ci past yi ñu yóbbuwaat auxiliaire yooyu noonu ci temps past bi kese loolu moo ci amoon soppeeku kanaa toftaloon ci li nga xamante ni mooy lan lañ jublu ci temps yooyu waaye même type ak nañ ko doon liggéeyee ci ordinary verbe bi ak ci auxiliary verbe bi noonu lañu ko yóbbee woon ci past bi tim yaakaar naa loolu tim ba léegi bu dee jàng ko doo ci am problème bii nag mooy temps future bi mooy bi nga xam ne moo ci mujj même type la maanaam même règle la wala même yoon la future simple mooy bi jiitu future continuous mooy ñaareel bi future perfect mooy ñetteel bi future perfect continuous mooy ñeenteel bi ok nga bàyyi xel bu baax nag ci future simple moom itam comme ni ñu ko defoon ci present simple ak past simple nit ñu jàngale woon yeneen yi des future simple tamit noonu la ñuy jàngalee yeneen yi des wala ci la ñu mën a sukkandikoo pour mën a jàngal yeneen yi des lan mooy future simple mooy loo xam ne action bi ñëwagul li jubli ci la wóor na ne bokkul ci li ñu def waaye bokkul ci li ñuy def nii tim nga xam ne ñu ngi ko tim di ko def waaye ci li war a ñëw la bu dee ci future simple nag moo gën a yaatu ndax dafa ëmb lépp lu ñëwagul ci loolu ci biir niñ koy liggéey la ñuy mën a am future continuous man fa amaate future perfect war fa mën a amaat future perfect continuous mais nag dañuy taxaw ci future simple comme niñ ko defee woon ci type yu njëkk woon mu nekkoon present simple ak past simple ndax sa la ñuy jàngee leneen li des future simple bu dee ne niñ koy former balaa ñuy dem ci forme bi dañuy indi verbe yépp maanaam ñetti type yi verbe yi wala ñeent yi ba indi ko ndax yeneen yi dañ ko soxla ci biir muy lan de auxiliary bu leen fàtte de niñ ko amee woon ci present simple noonu I have wala I am amee woon ko ci past simple mu nekkoon I had wala I was noonu la ñuy ñëwee ci future balaa ñuy dem ci yeneen yi maanaam future simple balaa ñuy dem ci future continuous wala future perfect wala future perfect continuous ok ñu jël verbe to have mooy am dinaa am danga naan I will have mooy dinaa am ñun dinañu am we will have ñun dinañu am yow di nga am you will have yow di nga am yéen di ngeen am you will have yéen di ngeen am ñoom dinañu am de they will have ñoom dinañu am moom góor gi dina am he will have moom dina am moom jigéen gi dina am she will have moom dina am loolu de dina am it will have mooy loolu dina am maanaam loolu mooy verbe to have foofu nag newoon naa la ci weesu woon bu dee ni tur moo ci topp dootul nekk auxiliary boo xam ne dafay dimbale waaye mooy nekk main verbe bi nga xam ne mooy tax a jóg wax ji exemple am na baatu am bi bu dañee yow dootoo amati waaye nag def naa ba pare wala fekk na ma def ko ba pare même baatu have bi bu dañee tim am na beneen moo boo xam ne moo gën a tax a jóg wax ji ok ñu dem ci beneen bi muy to be man dinaa nekk I will be dinaa nekk ñun dinañu nekk we will be ñun dinañu nekk yow di nga nekk you will be yow di nga nekk yéen di ngeen nekk de you will be yéen di ngeen nekk ñoom dinañu nekk they will be ñoom dinañu nekk moom góor googu dina nekk he will be moom dina nekk moom jigéen googu dina nekk she will be mooy moom dina nekk waaye loolu dina nekk it will be loolu dina nekk foofu tamit comme ni ñu waxee ci verbe to have la ñuy wax ci verbe to be bu dee ni tur moo ci topp dootul nekk benn auxiliary day nekk verbe boo xamante ne verbe d'action la ndax moo tax a jóg wax ci
waaye nag bu dee beneen verbe moo ci topp yaa gën a xam ne ci ñaari anam yi ñu jàngi woon ci jiitu woon soit mu nekk present continuous wala mu nekk past continuous muy to be buñ ko tas yóbbu ko ci present bi soit mu ànd ak am wala is wala are. Past bi mu nekk was wala were. Bu plissé benn tur mooy nekk verbe d'action bi. Bu plissé benn verbe ñaar la ci temps yooyu present continuous wala past continuous wala benn bi des mooy bi ñu war a am ci deuxième position bi ci vidéo bi wala ci leçon bi muy future continuous. ok loolu mooy ñaari auxiliaire yi bu ñu leen conjugué noonu lan moo tax ñu indi ko mooy ñoom nii lañ koy waxee ci future bi. ñu indi exemple ci verbe to have boo bëggoon a wax dinaa am I will have mooy dinaa am I will have a book dinaa am ab livre. dina nekk I will be a teacher. am nañ lu ñu war a jàngat ci biir waaye loolu bu ñu àggee si yeneen ñett yi des si dañ koy gën a xam kon tegeel ñaari auxiliaires yi côté muy to have pare nañu si to be pare nañu si yow xam nga to have fan lañ koy soxla waaw ñu ngi koy soxla si future perfect ba. xam nga to be fan lañ koy soxla ñu ngi koy soxla si ñaar yi soit muy future continuous muy deuxième position bi wala si future perfect continuous muy nekk ci quatrième position bi. good léegi ñu dem ci verbe yi nag nan lañ yi des wala ñu dem ci verbe yi bu ñu waxee yu des mooy bu ñu génnee auxiliaire yooyu yeneen yi des gisoon nañ fa ñaari type si ñaari anam yi ñu jàngoon wala si ñaari vidéo yu weesu woon. bi ñuy wax ordinary verb mooy yi ëpp yi gën a bari beneen type bi nekk modal verb muy yeneen yi nga xamante ni bari wuñu waaye ñu ñooy defal seen bopp. foofu nag bu ñu leen bëgg a yóbbu si future nan lañ koy former bu dee modal verb moom tegee ko à côté du nekk future du ñu wax I will can du ñu wax I will be canning du ñu wax I will have can wala I will have could du ñu wax I will have been canning wala I will have been could déedéet. kon li des mooy ordinary verb bi jëlal bu la neex nga teg noo koy defee dangay jël subject bi rek jël will bul ko fàtte mooy li nga xam ne bees na wala li nga xam ne moom ngay jëfandikoo ci temps yépp yi des mooy ci ñeenti yi mooy ci temps future soit simple wala continuous wala perfect continuous mënul ñàkk will gi ñëw jàpp ko bu baax baatu will mënul ñàkk. nel naam baatu will foo ko gisee ci angale rek phrase boobu future la ban future la nag xamaguñ ko lu dul ñu xam la ci topp. ok bu dee ñi miin verbe bi rek moo ci topp future simple la maanaam bu ne I will have wala I will go wala I will speak wala I will read I will understand I will come gis nga I will live I will love I will like I will do yooyu yëpp boo leen jëfandikoo li tax nag tekk ma verbe yi mooy dafa bari ñun ñëpp ay ordinary verbe lañu waaye li ëpp xanaa bu fekkee ne yaa ngi comprendre li may leeral ni verbe yi ma wax ni di nga comprendre di nga xam bu baax lan lañ ci jublu bu ñuy wax nag te nga mën koo bind te comprendre lan lañ ci jublu mën nga ko bind ci commentaire yi ñu leeral la ko incha allah bu ñu ko xamee. ok foofu nag am na beneen type wala ñaari mbir yoo xam ne da nga koy déggaat ba léegi est-ce que am na beneen changement fii nii mooy li ñuy wax regular verb ak irregular verb déedéet ñoom ñëpp si yem même type la ñuy jël bu fekkente ni si future simple la ni ngay waxee ne I will understand dara dolleekuut ci dara wàññeekuut ci nga xam ne moom irregular verb la understood mooy nekk past bi wala ni ngay waxee ne I will speak past bi nekk spoke participe passé bi nekk spoken. kon ni nga waxee understand ak speak nga xam ne dara dolleeku si ñoom dara wàññeeku si ñoom noonu ngay waxee I will call dara du ci dolleeku dara du ci wàññeeku kon si temps future bi foofu amul benn wuute si ñaari yi ñuy wax regular verb bi wala irregular verb maanaam main verb bi rek la ñuy soxla ci temps future yépp kana ba nga xam ne mooy future perfect bi nga xam ne mooy troisième position bi ok ndax bu boobaa ci dernier ba da nga fa dégg perfect kon dañuy yóbbu verbe bi ci participe passé ndax dafay ànd ak to have bi nga xam ne la perfect di ànd ak saa su nekk. ok kon li ñu jàngataat fii ci future simple lu ñu bari lii la mooy yóbbu nañu auxiliaire yi ci seen temps future muy will have wala will be leeral nañu ne amul benn wuute ci irregular verb bi ak regular verb bi waaye leeral nañu ne li ñuy wax ordinary verb bi rek mooy ànd ak future waaye modal yi du ànd ak future loolu mooy li tënk wax ji ci li ñu leeral
ci future simple.